أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين bokki jullit yi bokki taalibe yi man seen mbokk Abdou Karim Mbacke Muxtaar maay def way yi jëme ko ci jëmm ju baax ju sell xol koo xam ne maanaam ak mbaaxam buñ koy waxtaane du jeex mukk muy sëriñ Ahmadou Ndoumbé Mbacke Cheikh Ahmadou Ndoumbé Mbacke muy jëmm ju baax joo xam ne sëriñ Touba daf koo gërëmoon lool ngir pëstéef bu mu amoon ak njàmbaar gum jàmbaare woon bëggoon lu baax lool lu masaa liggéey rek sëriñ bi la koy jox ñu baax ñëpp seere ci moom lu baax selloon lool bëggoon ñëpp xolam mu xajaloon ci ñëpp yal na yàlla yokk ay leeram te njabootam ñu fi bàyyi suñu borom yàlla yàggal seen taxawaay way yi nag ma defoon ko ci moom doon ko barkeeloo ngir bëgg gu ma ko bëgg lool ak cofeel gu ma am ci moom daal moo tax ma ne bismillahi rahmaani rahim tey jii ma way fi Cheikh Mandoumbe Mbacke ku baax ka daa sagal ku sant Mbacke jëfam yu sell yaa taxoon mu am ngërëm murit la woon saadix la woon bu ñëpp xam jëfal na Cheikh Bamba lu rëy ci ak dundam billaahi Cheikh Mandoumbe làq nay ngërëm ku bëgg a baax di am lu baax nay roy ci moom ku roy ci moom day am lu baax yàlla du juum sëriñ su baax si ñëpp a seede pas-pasam ku dëggu woon la ab xolam set muy ku gëm daana saxoo yarug njabootam cib liggéey moo tax ku Cheikh Mandoumbe yar day xam liggéey daana saxoo yarug njabootam cib liggéey moo tax ku Cheikh Mandoumbe yar day xam liggéey jàmbaar ju mel ni Cheikh Mandoumbe duñ ko miis xolub ku baax koo gis xamal ne moo ca fees baatin bu rëy la feese woon moo tax mu raw fonkoon na Cheikh Bamba tegoon ko lool ca kaw lum masa bay ca tool ya jox Cheikhul Xadim te boole koog di jaamu yàlla mi karim sëriñ Mandoumbe mës la tas yaakaari nit kum gis nga am pastéef mu def la ab xarit liggéey na fii ci réew mi ay liggéey yu rëy yéenéem ja yàlla moo ko xam yàlla na ko fay sëriñ Mandoumbe Mbacke laq nay ngërëm yàlla na ko yàlla fay lu rëy ci ay jëfam allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim mbokk yi way yi day gàtt na lool waaye tënk naa ci lu bari ndax wax moom da ngay tënk rek rawatina boo dee wax ci koo xam ne moom ji koy rafet yi ak mbaax lépp ma ngi daje ci moom kooku kon loo ci tënk li ci des xel yi ñoo koy àggale waaye jëmm ju baax ñu nii bu sëriñ Touba gërëmoon jëmm ju baax ñu nii koo xam ne mbokkam yëpp ko gërëm yàlla nañ ko yàlla fayal te njabootam gi mu fi bàyyi suñ borom yàggal seen taxawaay jëf ju baax rek moo am solo saa woo jëfee lu baax rek soo fi bàyyi ko it kenn du la fàtte fu xel daje ci yow rek xol yëpp sedd ñëpp di la ñaanal kon nag lu baax rek am solo kon nag sëriñ Mandoumbe Mbacke yàlla nañu ko yàlla fayal bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam jërëjëf seen mbokk Abdou Karim Mbacke Muxtaar moo ko doon def assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.